man Baye jàpp naa yoonu Cheikh Tidiane ndax mooy yoonu xettalikookaay ñaal ma man mel ni da nga koo laaj Cheikh Tidiane mooy kan mu ne mu middi jamii al awliya moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mooy tëbbu mboolem wari yàlla yi waaye nag xayra maxazi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu yoonam mooy yoon bi gën ci jàppuwaay yow miy sàkku yoonu rawukaay yow miy sàkku wéeruwaay yow miy sàkku raw ci lu ne Mawlana Cheikh Ibrahim nee na la moom day yoonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la jàpp muy xettali kookaay bu mag bi waaye tamit yoon boobu dégg nga ci la rawuwaay bi nekk lu tax borom yoon wi moom mooy tëbb bépp wali yàlla soo bëggee xam ni ci topp ma beneen darsu insha allah